numéro bi muy 77 737 ah waaw 67 46 loolu waaw 700 44 39 18 18 77 586 11 12 11 12 loolu mooy numéro ki nga xamante ne mooy Mama Selbé yéen ñi ngi nekk bitim réew ak Sénégal ku bëgg a jot ci numéro yooyu ngay jaar daal di koy jot mais ginnaaw kon booba léegi ñu ngi ci li nga xamante ne mooy ci mbirum sport mais dañuy obligé waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Mama Selbé keroog ba ñu defee fi nga xamante ne mooy point de presse bi dafa am question yoo xamante ne man mii laajoon naa ko ci jëm ci côté lambu Luc Nicolaï diggante Ama Baldé ak Modou Lo mooy àgg cee wax nee na Luc Nicolaï am na loo xamante ne war na koo mën a génne ci ay star bu bëggee lamb jooju am mais gis nañ depuis boobu ak léegi lamb ji amatut yàqu na ñi ñam Modou Lo moo blessé moo gaañu wala Luc Nicolaï xëy na dafa am ay cat yoo xamante ne ñoo ko topp ba lamb ji bu ñu feex boobu ak léegi pour lamb ji antu Mama Selbé la nga wax ci loolu te wax nga ko waaw la ma waxoon laay waxaat rek xam nga sunu borom dafa def ma am lu ma gis Luc Nicolaï gaare sama buntu kër am lu mu ma jox ne naa ko joxal xale yi léegi ma daan ne waaw mais waxuma ko ne duggusul ci biir kër gi damaa taxaw ci buntu kër mu dawal otom ba ci buntu kër te bu ko doon indi it du dugg ci biir kër gi gis nga làmb ji maa ko téye loolu la yàlla def waaw loolu am na gis nga ñi naan làmb ji du am ci kàttanu yàlla Luc Nicolaï bu ñëwoon suba wala tey jii ci kàttanu yàlla bisub àjjuma ji Luc Nicolaï bu ñëwoon jox ma la ma ko laaj insha allahu rabbi maa ko garanti ci laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah nee na jàpp dat dinañ ko bëre mais lenn lu ci nekk dafa am ku la wax ne génneel xar wala nga génne nag wala nga génne giléem wala nga génne lamb ji du tuur deret moo koy yeggale waxoon naa la affaire bi ci yow la du ci Modou Lo du ci Ama Baldé ci Luc Nicolaï moo mënta def lu yegg wax naa ko mais man moom la ma waxoon rek tant que deful sarax boobu gëwuma ko daal ndax waxoon naa leen ko fii ci conférence de presse bi ngeen tasaare ko te fekk waxoon naa ko feneen maanaam xëy na moom gëmul loolu baax na bu ko gëmul xayru ba tey man maa ngi toog rek ndax man moom gis nga maa ngi sant yàlla julli Seydina Muhammad liggéey bi may liggéey am naa ci fukki at ak ñeent ku mënul li ngay def doo ko tabax kër dem ziyaare ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari yoon di gërëm Seydi Mouhamed Moustapha Sy ndax daf maa sagal bis ba ma yóbbantee ne dama ko bëgg a gis bis booba dafa ne leen dafa guddi de mais suba na ñëw suba ci timis ñu woowaat ma ne ma buñ jullee tisbaar ba pare di toll ni Seydi Mouhamed Moustapha Sy kooku xam na Selbé Ndom waaye nag acca maak yéen la de du ma bàyyi de li man li du sama métier yàlla moo ma may xam-xam ma judduwaale ko nekkul loo xam ne dama takk ay affaire wala ma yónnee ay béjjën loolu bokku ci je suis né naturel loolu ma yàlla may xam-xam bu naturel la ma yàlla jox may tëdd di gis di xool ñii di gis maanaam numéro yi jox nañ leen ko baax ñëwal ba ci Selbé barki dem romb naa wetu kër Ama Baldé waaye jàdduma fa xale ñoo ma ne yaay Ama nga ne daraje laa ilaha illallah Ama Baldé sama doom la daf ma doon wax ne yaay bu ma la gisee sa kanam gi su ma ko gisee rek damay am ndam waaye jaaruma fa de damaa bañ ñu ne Selbé dem na kër Ama Baldé te dew ma kër Modou Lo dew ma kër Ama Baldé te duma dem kër Modou Lo tamit fii laay toog affaire bi nekku ci ñaari xale yëpp Luc Nicolaï la wax naa ko àddina bi dégg ko billahi wallahi watallaahi daraje Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Luc Nicolaï bés bu dawalee otom ba gaare fii ba jox ma li ma ko laaj na dem jàpp dat barakati laa ilaha illallah su bëggee nag combat am dem dina gis Selbé amul benn combat bu ma mës a wax ne promoteur bi ni ñëw ci man depuis 14 ans musuma koo wax maa ngi koy doog a wax tey c'est la première fois parce que loolu la ma si yàlla sama borom woon loolu it moo war a ne du buur dara ndax man maa ngi ndékki maa ngi añ maa ngi reer añ baa nga ne des na darajey Seydina Muhammad añ ba des na démb reer ba dama koo maye kon maa ngi sant yàlla sant naa yàlla julli Seydina Muhammad waaye Luc bul dëgëranteeg man bopp man maa la ko xamal Selbé Ndom bul mës a dëgëranteeg man bopp ndax keroog da nga toog Bécaye Mbaye jox ma la ma la wax ba tey du dañ waaw soo bëggee tëgg làmb gi ndax làmb gi ñëpp ko bëgg diggante Ama Baldé ak Modou Lo combat la combat du siècle la combat la boo xam ne macha allah adduna bi yëpp bëgg nañ ko ndax Modou Lo du nangoo
roi des arènes am dem ndax amagu ci benn combat bii moo ci premier combat boobu ba tey ba mu ko jëlee ba tey mënut a bëre muy benn ñaareel ba Ama Baldé di xale boo xam ne daa rampe Falaye Baldé di baayam bëre ba toll fi mu toll ba ay doomam màgg bay bëre Ama Baldé bu sañoon day doon roi des arènes kon lamb ji dafay neex lamb yi am yëpp neex na de mais lamb Modou Lo Balla Gaye kii astafurlah Modou Lo Ama Baldé mi c'est le combat du siècle Luc Nicolaï bu tardé ci yow la tardé bu leen wax Modou Lo bu leen wax nangam Modou Lo def nangam Ama Baldé nangam ñaari mbër yëpp bàyyi leen adduna bi yéen laay waxal bu ngeen di joxoñ leen Luc Nicolaï wax leen ko su ngeen ko bëggee na ñëw kër Selbé Ndom ba ma commencé wax lamb ba tey musuma wax ne promoteur bi na ñëw ci man c'est la première fois billahi wallahi watallaahi Luc Nicolaï parce que boo dawalee sa oto ñëw gaare sama buntu kër la ma la wax nga def ko barke Seydina Mouhamed jàppal bis leer na. dëgg la Mama Selbé dafa am benn ponk xam ne ma la ko bëgg a laaj parce que depuis 14 ans boobu ak léegi yaa ngi ci li nga xamante ne mooy métier mi mais gis nañ ñu bari ñu fi nekkoon kenn déggatu ñëpp daanu na ñi fee ne mais dafa mel ne am na loo xamante ne bu moom yàlla dénk na lamb moom ñëpp dañoo man ko ne yàlla am na lu la ci yàlla suñu borom may mais nag dafa mel ne nga bàyyi lamb léegi moom. waa lamb moom dama ko dogu ci barakati laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah ne bàyyi naa lamb ndax maanaam démb am na benn waaju fi ñëw te da ñëw nuyoo sama doom bi fëgg ma xam ngoon damay tëju rek sama doom bi fëgg ma ne ma am na ku lay seet naka koo kan la mu ne ma ubbil naa ko yaay ma daal di dugg ci beneen saalu Coupe d'Afrique ama ñaari saal la am benn bi Coupe d'Afrique bi moo tax ma defar ko pour ñu fa doon seetaane match yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko ma dem recevoir ko ñu toog waxtaan mu ne ma moom sëriñ la day wax ci affaire u làmb ndax Balla Gaye ñëw na fa ànd ak Aziz Ndiaye suma rakk biñ demee boobu la Balla Gaye war a bëre ak Bombardier mu ne ko mën ngaa daan Bombardier Balla Gaye ne ko mu ne ko da ngay indi saraxu yëkk ak pañe guro ma daal koy xool ne ko Balla Gaye def na ko mu ne ma déedéet def ma ne dinaa ko def ànd ak Aziz Ndiaye mais Aziz Ndiaye ma ko wax ne ko bu mu ko def ne booy bi day dóor léegi moom bi mu ko gisee def ko ci la woo Lac de Guiers ne ko ñëwal seetaane si fii combat bi sama kër ndax kii Bombardier dina daan tey Balla Gaye duma ko weddi de waaye duma ko dëggalalit ci la ma ne su ma neexee ma wax la ñetti làmb commencé tegal ma benn audio bàyyi ma njoon ne ma li nga waxoon def nga ko de loolu laa ci dégg léegi ma ne ko sëñ bi mu ne pour bëgg a gàttal ma ne ko li ngay def intéressé wu ma mu ne ma mën naa la wax ñetti làmb après nga wax ko ma ne ko bi ma juddoo ba tey billaahi wallahi watallaahi daraje Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nit musuma wax ne ma waxal nangam man la yàlla may gis loo xam ne ñu wugut Yékini Balla Gaye kenn waxuma ko yàlla ma ko woon directement am nii ko ne sukke daanu wetu ndeyjoor billaahi bàyyi ma ñoon ba muy bëreeg Gris Bordeaux dama wax Bécaye Mbaye Gris Bordeaux dina daan bàyyi ma ñoon dina tiit jël ñaari loxo yi yenu te noonu la demee ba mu amee la Bécaye Mbaye ne ma kon day Balla Gaye mi ngi wax dina daan kii Yékini kon dëgg la jour bi kii Gris Bordeaux war a bëreeg bàyyi ma ñoon jour boobu laa njëkk a toog ci télévision Bécaye Mbaye moom mu njëkk a invité ci télévision ak ñoom Mor Fadam jour boobu mag ñi ñoom la invité woon daan ma invité maa ngi sol benn robbu màkka bu ñuul duma ko fàtte kon maanaam am na loo xam ne maanaam jaru ko man Selbé Ndom lamb ci laa jënd kër wax naa Macky Sall da ngay doon président de ba mu doon président ma ne Ablaye Wade day wàcc dem ba ca palais ba ne ko fii danga fiy génn ndax Macky Sall fii la jaar bunt bii la ubbi fi ma gestoo ndekete foofu am na bunt palais am na bunt ginnaaw boo xam ne mooy féete penku bi ndekete dëgg la ci la ma Ablaye Wade ne ma yow li nga wax noo ko xamee ma ne ko yàlla ma koy won mu ne ma indi sa loxo ma indi sama loxo Ablaye Wade bu lay seetal day liir nii def nii bopp bi def nii di xool si ci say loxo lay xool na ma wax nga dëgg léegi nag ana pexe ma ne ko amul pexe ma ne ko pexe amul Macky Sall day gën a buntu bee ba muy dëgg kon maanaam li may gis ci ay combat bëgg nañ ma fi tëj kaso su ma rakk
sama xarit koo xam ne maa ko bëgg rakkam bëgg papaam lool def ko comme sama papa bëggoon na ma fi tëj ci ay erreur loo xam ne ay wax la boo taxawee xas mag ku la mag moom 75 la judd man maa ko mag toppul sax ci man maanaam tey jii mu bëgg ma tëj ndax làmb bul wax sama làmb moo taxoon sama rakk jooju wax ma ko tey yëkkati xaalisam di ma may ay nit ne ko bul wax bu mu wax kooku ku baax la mais nit ñooñu ñooy nekk ci ginnaawam ñoo bon ñoo ma bañ xëy na du ma ne moom bañ na ma parce que ki yëkkati sa xaalisam di la may bañu la mais erreur la woon amul problème may ci jànkonte yu ba ni beneen waxkatu télé woo rakk ja woo Baye Ndiaye ne ko saagal Selbé Baye Ndiaye gedd plateau ba ragaluma leen ragaluma waxkatu télé boobu surtout du ma morooma man maa ko war a may man je suis né noble billahi et je vais mourir noble taalibe Sëñ Tuubaa laa jarul ma naan xeet bi laa bokk yàlla daf ma may bi jigéenu biir su ma ko gisee dama naan kii lii lay jur am naa fi ay doom yu bari fii ma dëkk fa ma njëkk a dëkk waxi noppi xam-xam bu naturel mënuñoo teg seetkat sama kaw ndax am na ñoo xam ne ñu ngi fu woon ba tey kenn déggatu leen te ba tey yéen a ngi dégg Selbé kon ngeen war a xam ne Selbé li xale yi wax du faux man lii du sama métier soxlawuma lii sax man toggukat laa togg rek laay def togg bu ma ko tiimee bu ma ñemee dinaa xam ne lii baax na wala baaxul kon maanaam am na loo xam ne jaru ko coono ñu ngi ciy daj ay xale yu ndaw di la woo di la daggal ay saagay ndey non man ku ma menacé Yékini Balla Gaye maa ngi koy doog wax te am na ay xale yu ñëwoon sama kër ne lu tax maa wax ne Balla Gaye day daan Yékini ka ma si njëkk a jot dama ko dóor ba mu bëgg a dee xeex rek laa mën yaram yi bu tàngee yow doo ma téye mais am na loo xam ne jot léegi samay doom màgg nañ samay doom wax nañ ba son yaay bàyyi làmb damaa bañoon mais léegi man maa jëlee sama bopp décision ma ne damay bàyyi làmb ndax làmb promoteur ba du ma fay supporter ba du ma fay maanaam ñi koy seetaan mbër ya duñ ma fay kenn du ma ci fay li ma ci am mooy su ma waxee làmb suñu borom def ko ci kattanu yàlla bu bët setee danaa ci liggéey lu ëpp 500,000 ci bis bi nit ñee koy dégg woo ma làmb damaa wax ba jënd sama kër tabax ko 2e étage dem ci màkk ziyaare gi yonent bi 2 fois presque billet màkk 2 millions la non astaghfirullah 3 millions la 2,5 millions la yaa ngi dégg te xam naa ne 3 millions bi maanaam di nga yóbbu 5 millions argent de poche wala 6 millions suñu borom def na dem naa ziyaare ji Seydina Mohamed Médine toog naa ca barabu Seydina Mohamed fi muy wax ne min bay ni min bari nee na foofu mooy yoonu àjjana toog naa foofu ca tapis bu verte ba dem naa ca ginnaaw toog nale yore sama kurus Makka ci néegub yàlla ba moos naa ci mi ngi sama biir bi dem naa Safa ak Marwa nelaw dikkal ma fa ma fanaan ci yoonu Safa ak Marwa ba yàlla fekk ma fa kon man ay nit ñi buñ ma yëngal kenn mënu maa xeex nañu arrêté kenn ku ne bu nekkee fonk nga sa ndey laay wax duma wax yaay sa ndey wala nga fonk sa baay wala ngay tiim jabar wala nga am doom bu jigéen bàyyi leen Selbé arrêté leen Selbé tam dafa am yaay dama am ndey am baay am ay doom macha allah xam naa ëmb xam naa wasin jur naa ay seex kon ngeen xam ne du ma seen moroom man bàyyi naa làmb mais nag du dama ragal de man maa jël décision làmb ginnaaw football bi la milliards yi nekk falaa bëgg a jëm en direct équipe bu ma xool su ma nee bii mooy gagné loolu lay gagné ba ci fan yi Real ak Kana doon joué Real Paris keroog mooy match bu metti bi bu weex bi ñu sol lu weex li dara ji Seydina Mohamed dama doon dem pharmacie ma wàcc di wax ak sama doom bu góor bi fekk ko ci néegam ma ne nii ma ne ko bu weex bi mooy gagné xaw ma ban la bu weex bi am trait yu bleu ma ne ko mooy gagné dara jëy Seydina Mohamed ma daal di demaat ba ci wetu pharmacie bi di jënd tàngal mant benn tàngal mant boo xam ne dafa dina def lu mat fukki tàngal ci biir mais benn paquet lay am waaw léegi ci laa ñëw ne nii gisaat maye bu weex bi
ma ne borom bitig bi yaa ngi seetaan match mu ne ma ne ko bii mooy gagné maa ngi dem tu ñëwaat. te match bu metti keroog. barke Seydina Mohamed. léegi nag man ci laa ñëw ma ne sama caab bi ma yoroon dafa réer. ndekete boobu yàlla moo wax ne Selbé di nga delluwaat ci bitig ma wëraat ba ci bitig bi ne fàtte moo fi caabi ma ñëw maire bi jaay ci mun fu ne mam équipe bi nga waxoon gañe na borom bitig bi di ma tàcc naan waxoon